waaw soxna Dumbia na nga def yaa ngi dem marché mais bul nuyu kenn ci yoon bi de te boo ñibbee na nga raxasu avant ngay dugg ci waañ bi waaw moo gën a wóor de te ngeen téye seen doom yi ci biir kër yi Macky Sall mayewul fet pour xale di taxawaalu ci mbedd bi de lii dafa dangereux te leen xale yi ci biir kër yi yéen waa koñ bi yéen laay waxal ça fait 10 ans 22 jours 15 minutes et 22 secondes defuñu élection chef de quartier jot na nag ñu changer chef de quartier man moom je suis candidat cette année kenn mënuma tere doon chef de quartier ren chef de quartier bi fi nekk amul benn njëriñ ci koñ bi jàngul école jàngul alxuraan Fatiha sax mënu ko tari ate xeex rek la fi nekkee te buy ate xeex day parparloo histoire bu amee day parparloo de ku koy bokkal rek lay faral boo ko bokkalee xaalis rek mu faral la xam nañ lépp on sait tout mais ren moom lépp dina jeex. Vous, habitants de la quartier, écoutez-moi, je me nomme Aladji Souloukhou Ndiaye et je suis l'homme idéal de la banlieue. Faites de moi votre chef de quartier et vous n'allez pas le regretter. Hey, Aladji Dinkido jarul ngay accident. Président nee na ku nekk toog këram takk masque tey raxas loxoom. takk masque tey raxas loxoom. takk masque tey raxas loxoom. takk masque tey raxas loxoom.